leer gi mu lamboo gëm ko fas ko ci sa xol koo dal ci kaw mu gaañu ku nekk ci sa kaw gaañu kon ngànnaay la boo nga nag ngànnaay moo tax nga dégg mu ni walladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm wa lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te seen ngëm ga boo leetuñ ci bokkaale yàlla ak dara ñoom am nañu sécurité te génneeku nañu ci yàlla te wóolu nañu itam nag nga xam baatu laa ilaha illallah mooy walladina amanu walam yalbisu imanahum laa ilaha illallah mooy lépp jóge fi ñëpp jóge fi ci garaat booy rànge ku mu mën a doon nag wékki nga ko buy dara ja wékki nga ko ci moom buy lu mu mën a doon wékki nga ko ci moom wékkal ko yàlla buy place itam teggi nga ko fa teg fa yàlla ku wax loolu te xam ko nag yàlla nee na dugal naa la ci sama tata ji sama kaaraange gi moo tax bu leen ragal góor yàlla yi gis nga lii teg leen ci seen bakkan du ci des bu la kenn xub ba nga tiit déedéet ñaar su ngeen bëggee am jàmm dindi leen ko seen diggante doomu aadama yi moo ngeen ragal leen ak ngeen yaakaar leen bu ragal ku dul yàlla bul yaakaar ku dul yàlla itam nag ñaar yooyu soo xasee nekk ci yow Sëñ Tuubaa nee na kon tun naa des na la rek kon gannaaw ba nu ñaanalee sëñ Babacar Seck yal na yàlla seddal tëraayam ca barsàq te yàlla sunu borom wàccee ko fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba nu santee nekk na ak moom jamono yu yàgg jëflante nañ lu bare muy sama kóllëre bañ na ko ba mu tuddee Cheikh Ibra Fall ci kër Cheikh Souley kon sëñ Ibra ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay di la nuyu di la ziar